salaamaaleykum sama gars yi salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum sama abonné yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen wax dal jaamu sama seen YouTube TMD. logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaana. te dama ñëw pour wax yow une chose bu simple bu ndaw mais lu am important exactement dan laa la war a wax dama lay wax ni du la coûter temps bu bari. parce que ay mots yu tuuti la mais lu am njariñ si boo ko déggee même man mi koy wax su ma ko déggee lu am njariñ maanaam bu ne bëgg a wax mooy li nit ñi di yaakaar ci yow ak li nit ñi di wax ci yow ak li nit ñi di gisee loolu du sa problème loolu warul nekk sa problème maanaam li nit ñi di yaakaar ci yow ñoom ñoo koy yaakaar ci yow mais li nit ñi di gisee ñoom ñoo la koy gisee. mais li nit ñi di wax ci yow ñoom ñoo koy wax ci yow xam nga lu am important yow li ngay wax sa bopp xam nga lu am important yow li ngay yaakaar ci sa bopp xam nga lu am important mooy yow ni ngay gisee sa bopp loolu rek moo am solo mais li leen nit ñi di gisee li leen nit ñi di yaakaaree li leen nit ñi di xoolee li ñuy wax jàpp nañu yaa koy def te defuloo ko même si boo ko defee li ñu yaakaar ne yaa koy def li ñu wax ne moom ngay def li nga nekk ci dëkk bi loolu du sa problème li ngay gisee yow sa bopp. yaakaar ko sa bopp di ko wax sa bopp loolu mooy carrément problème bi parce que ñu kenn ku nekk ci ñun yenn saa yi nga toog yenn saa yi nga ne nga posé question boobu sa bopp quoi nga posé question sa bopp nga laaj ko ndax yow sa dund bi am na njariñ ndax def nga benn sa dund bi mu ngi am benn impact ci àddina bi parfois ñu laaj ko suñu bopp les saa yu laaj suñu bopp dañu am réponse bi oui ou non. moo xam man bu fekkee oui ou non xam naa yow aussi bu fekkee oui ou non xam nga yow aussi bu fekkee oui ou non xam nga loolu moom solo question yooyu ñu posé suñu bopp li ñu yaakaar suñu bopp maanaam fii ak 2 ans dina nekk joueur fii ak 2 ans dina nekk benn graphiste bu yéeme fii ak 2 ans dina nekk benn vidéaste fii ak 2 ans dina nekk benn rappeur fii ak 2 ans dina nekk dina am benn boutique bu mag fii ak 2 ans dina am boutique Colobane loolu ngay yaakaar ci yow loolu moom solo. mais ñi ngay romb ñu naan non booy bi du dem fenn booy bi du ñoom loolu ñoom seen yaakaar la seen ay xalaat la du sa seen problème na ñoom du sa problème waaw à chaque fois li ma la bëgg wax dégg ko mooy li nit ñi wax ci yow li nit ñi yaakaar ci yow ak li nga xam ne nit ñi moom la ñuy lay xoolee di la ko gisee seen problème la dama lay wax rek ne Serigne Cheikh Tidiane moo ñu doon nettali mu ne waaye dafa ñëw soxna si dafa ñëw ci borom këram bi ne ko nijaay baa xam nga ne mbindaan bi dafa ëmb. jëkkër gi ne ko loolu problème am la mu ne ko nijaay ba xam nga ne nee na yaa ko ëmbal mu ne ko loolu sama problème la jabar ji ne ko nijaay ba xam nga bu dee loolu am na man damay génn kër gi borom kër bi ne ko loolu sa problème la gis nga àddina nii la fa demee kenn ku ne ak sa problème li nit ñi yaakaar ci yow bu ko lijjanti wa rêve sa yoon bu ci nekk quoi na ba maayen du dal ak ñoom na ba maayen li nit ñi wax ci yow bu ko lijjanti loolu rek laa la bëggoon wax jaajëf ba beneen yoon nga abonné like partage vidéo yi logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaana.